Seydou Sow kàddu yi mu yëkkati jëmale ko ci responsable yi APR yi. dégg ngeen li ci am permanence de toujours ñu convoqué Macky Sall ànd ci waxtaan ci. bi ñu convoqué ñu ne dañuy lever immunité parlementaire u Farba sax dafa newoon soxlawul ñuy lever dama ne Ablaye man damay dem démissionner comme ça su ma démissionner dama amati immunité man maa ko ne déedéet mandat bi yaa ko moom ce sont les populations mais dafa newoon moom pour yombal affaire yi mën na démissionner te wuyu donc vous voyez donc nit war leen nekk ci loolu lu dul luy tabax mbir mi maintenant dañoo génn ci élection ñi nga xam ne ñoo gënoon bëri coow ci ànd ak Macky Sall tey ñoo ko bàyyi ñi nga xam ne ñoo gën a am avantage ñoo waaf Sonko wax na fii dëkk bi yëpp di dégg mu ne dañoo falsifier les comptes de l'État mu ne bor bi ñuy wax ëpp na loolu mais loolu balaa Ablaye Sow di ci tontu am na ñi Macky Sall dénkoon ministère des finances dénk leen premier ministre mais kenn ci ñoom nangu wut a tontu ñëpp waaf loolu xel na ko nit Sonko dafa taxaw ci buntu réew mi yëpp mu ne compte état bi c'est des faux comptes que dañoo falsifier les comptes mais balaa Ablaye Sow di wax ou bien Pape Malick Ndour di wax mais ñi nga xam ne ñoo ko géré woon dañ tontu parce que boo tontuwul les gens ont l'impression que c'est vrai et loolu mooy suñu difficulté. Baye Assane Mesere dégg nga Abdoulaye Seydou Sow lu mu wax nee na nag ñi gënoon a bëri coow ci parti bile ñoom daal dafa mel ni fi mu toll nii wax na sax ba wax ci Ousmane Sonko dossier yi mu doon wax. ak alalu réew meek falsification wu yenn dossiers yi nee na ñi nga xam ne ñoom la concerné woon ba léegi génn ñu wax mu mel ni nag ñu muy tudd waxul tur waaye Amadou Ba lay joxoñ ginnaaw ba nga jàngatee Abdoulaye Daouda Diallo pardon moom lay waxal ba nga jàngatee nag ñàkk taxawaay bi nga xamante ne ni moom la ko ñàkk taxawoo. moom mooy maire bu fan la ji. kii Kaffrine. lii fu mu ko doon waxee. xamoo. déedéet élément la rek doy na teg élément te xamoo fu mu ko waxee waaw. Moodu moo ko joxe dangaa bëgg a xeex ak man moo tax. déedéet damay laaj dong. damaa gis non Moodu moo ko jox. damaa gis moom mii. mu ne woon day def émission ñu ñuy jàppale Farba ñu partagé affiche bi ba ñëpp di waaj mu ni fomm na émission ba xam naa kon daa def audio waaw loolu la ndax émission bi moom fomm na ko defu ko léegi kay moom na jàppale Farba. mais dafa bëgg gaa yi ñëw. gaa yi seen bopp lañ tal parce que say man la gaa yi seen bopp lañ tal. division bu fa amee rek déedéet bëgg dinañ ko am. gaa yi kenn ku nekk sa bopp nga tal. moom it waroon naa tal boppam ndax doon na tukki ñu téye ko ni ko yow mënu koo dem. kon kay moom warut a wax kenn neen dem leen ngeen jàppale yow dañu war a wax jàppale leen ñu. nee na balaa moom muy wax ñi jiite woon loolu te Sonko di leen tudd. ñoom nañu wax ba pare. déedéet moom si boppam da doon tukki ñu ne ko yow mënoo tukki. waaw mënoo génn réew mi dañ laa soxla. waaw kon lu mu naan nañ génn jàppale ji Farba. xëy na bosam nañoo accès guñ ci. déedéet accès guñ ci moom te dinañ accès woon dañoo war a wax jàppale leen ñu wala mu nuy gars yi kaay leen ñu suude wu. tudd nañ ko nag ci dossier yi. waaw kay moo tax ma ne la daa war a wax gars yi nañ leen suude wu jéem a xeex wala mu ni gars yi nañ leen suude wala mu ni gars yi kaay leen ñu génne suñu xaalis bi ñu delloo ji ko wala mu ni gars yi kaay leen ñu teg ndox mu sedd waxtaan wala mu ni gars yi kaay leen ñu dem wari kilifa yi diini yi wala waaye kaay leen jàppale Farba moom du ay wax waaw Farba ñi ko mën a jàppale mooy ñi nga xamante ni ay militants lañ waaw ñoo ko mën a jàppale ay militants lañ waaye ñun moom wax dëgg yàlla mi ngi noonu daal joxe hélas. Assane nag déen nag yow tamit nag. loo ma wax loo fi wax. yaa ma wax ni yaa ne ma gaawal de. waxuma la gaawal dama ne loolu. nii mooy lan nii mooy lan. dama ne la militant Farba yi. après mooy suñu dernier élément loolu laa la. loolu nga may liyaar na leer rek. Assane nag yow tamit. waaw si joxe hélas. Assane yow lan mooy sa problème ak man. non boo ne maa nii. waaw mooy gaaw non déedéet dama ne ko élément loolu noonu. waaw nii moom parce que li yaa naan si gémmiñ. déedéet nii moom. man moom nii li ma ci xam hélas nii mooy lan. loolu dinañ ci ñëw loolu laa la wax. déedéet da nga war a ni ma bu ma nee militant Farba nga ne ma wala nga ne ma nii. boo ne ma woon nii ma xam. dinañ ci ñëw laa ko wax naa ko. non da ngay arrière. waaw. boo nee nii rek. bu ko jàppale man
boo dee nii mooy naw gaa boo dee nii mooy dégg. damaa bëgg mu ñibbisi ndax barki démb la ma woo dama gars yi ñu ngi lay nappaaje ci yaa nappaaje sa bopp ba gars yi di ma woo di ma man yaa nappaaje war ngaa bàyyi say ngay def la yow yaa nappaaje sa bopp man defuma la dara damaa toog di la laaj non yow yaa nappaaje sa bopp waaw mooy gaaw boo dee nii nag mooy yeexal alaaji déglu ma wax dama ne ko dinañ si ñëw gémmiñ gi bokk si de non gémmiñ gi bokk ay loxo man loxo yi laa gis wallaay la azim wax naa la ko Assane bàyyi say ngay danañ ko ralentir waaw bàyyi say ngay def danañ ko ralentir wala Babacar Kane ralentir la ko Babacar Kane bu ko ralentiré du ko gis ndax Moodu génnew ma yaa gën a dégg li ma lay wax bàyyi say ngay def mi ngi noonu alaaji bul jàppale Assane si muy def nii baaxul te yow sama waay nga sama tonton nga sama xarit Papa Sanjooku bàyyi la ngay jàngat kàddu yi nga xam ne Abdoulaye Seydou